rek dañuy def di leen amal ay images yoo xamante ni si ay images yu noble lay doon ay images yu rafetlu ay jeunes yoo xamante ni si dañu jël seen initiative di defar ay ndogu yoo xamante ni si dañ koy baaxee askan wi nga xamante ni si ñoom la ndogu di fekk si yoon bi ak y a des gens yi nga xamante ni si ñooy dox si territoire yi tey nag ñu ngi fii jëppal nee naa leen DJ Khamsi la man ak yéen fii ci Castors TV bu leen fàttee abonné benn yoon la chaîne de l'espoir ayca topp leen ma gaay ayca kon mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon sànq ñi ngi toog ak benn maire boo xamante ni si mën naa ni ñi ngeen gis noonu ñuy defar ndog yi moom mi moo leen bokk na si ñi leen accompagner yaay booy ñu ngi leen nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi naka la. Khoudia Sylla. Khoudia Sylla naka nga gisee jeunes yi nga xamante ni si dañoo engagé jël seen propre initiative pour defar ay ndogu di ko séddale ñi nga xam ne ñoom la ndogu di fekk si. initiative bu baax la jàppalante ci weeru koor bi comme nee nañ weeru promotion la boo defee benn am ñaar initiative bi baax na ñun ñëpp jàpp ci. naka nga gisee xale yi nga xamante ni si ñoom dañ koo taxaw ba tax na nga ñëw di leen si jàppale ci say moyen parce que dañu gis ni y a des jeunes yu bëri yoo xamante ni si ñu ngi koy def donc ndax ñoom loolu moo tax ñu koy def wala ñoom dañ si jublu li nga xamante ni si moo di comme ci weeru ramadan lañ nekk moo ba tax na ñu koy def. waaw mais fii moom dañuy faral di dañuy safar weeru koor tam bu ñëwee chaque vendredi mënuñu chaque jour mais chaque vendredi suñu moyen yëpp dañ koy génnee joxe ko ci tali bi pour ñi nga xam ne. heure dog la leen fay fekk ak ñi nga xam ne ñi amuñu moyen pour dog. c'est vrai parce que dafa nekk loo xamante ni si yomb na yombul parce que di nga def mais dina am ñoo xamante ni si dinañ la si fekk si am ñoo xam ne duñ la si fekk si ndax y a des ay bons volontés yoo xam ne ñi ngi ñëw di leen jàppale ci seeni moyen. lii moom suñu moyen bopp kese la ñun. amul ñoo xamante ni si ñi ngi ñëw di leen si jàppale. non franchement ñun ñoo ko defaral suñu bopp ñoo jël suñu initiative dañuy def wës. def café def pain thon beneen vendredi ñu def pain omelette def tàndarma jox ko nit ñi jënd ndox mu sedd jox leen suñu propre moyen lañ demee. d'accord jërëjëf yaay booy. merci beaucoup jërëjëf. donc ayca mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ni si yéen la suñu borom dara jaaleel ngeen di si jàpp bu baax a baax ay jeunes lañ te aussi lu baax rek lañ si jublu di defar ay ndog di ko jox ñi nga xam ne ñoom la ndogu di fekk si yoon bi loolu lu baax kese la ngeen jàpp si bu baax a baax ayca kon topp leen ma ñu wanaat leen ñeneen ak feneen mi ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon sànq ñu ngi fiy jëppal ñu taxaw ak beneen daanaan Fall maa ngi lay siyaar. ñoo ngi delloo siyaar ko ba. naka ngeen gisee li nga xam ne moo di initiative bi ngeen def di séddale ay ndog di ko jox ñi nga xamante ni si ñoom la ndogu di fekk si yoon bi. waaw dëgg la affaire bu rafet la daanaka xam nga ñun ay jullit lañ te dafa am loo xam ne moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi waaw dañ ciy jéem a topp rek nu mu gën a rafetee defar café gi joxe ay mburu jox gars yi heure dog ku mu fekk ci kaw tali bi nga nekkoon di ñibbi wala nga jóge wàcc wala yaa mënti xam foo jóge ñu jox la café jox la mburu nga dog sa koor mën a eggali sa yoon. c'est vrai mën nañ xam kañ ngeen ban année ngeen ko commencé def wala bii mooy première édition boo xam ne yéen a ngi koy def. non lii yàgg na fi avant lii nii sax parce que lii mën nañ ne lii teg ñaari cin nii loolu récemment la mais yàgg na fi association lañ yor bu tudd AJD association des jeunes de Dieuppeul yàgg nañ def yu mel nii def ay ndogu yàgg nañ ko def dañ ko daan def si Dieuppeul yëpp mais xam nga dañ dem ba benn jamono nit gars yi ku nekk si yeneen affaire moo tax ñu gëj a gisee moo tax mu dem ba mel nii daal daanaka léegi nii rek par àjjuma ñu daje fii joxe ko après ñun ku ne nekk si li nga nekkoon. dañuy wax bonne volonté yi nga xamante ni si ku si mën a jàpp nag ku si mën a jàpp rek nag te mën ko te yàlla rek tax nga ñëw jàppale leen ay jeunes lañ aussi lu baax rek lañ si jublu quoi jaajëf ku baax. dëgg la waay yool bi ñun ñëpp a koy bokk. incha allah waaw ñun ñëpp a koy bokk kiy joxe ki koy defar ak ki amul ak ñun ñëpp ñooy bokk yool bi ñaan yàlla jégal ñu suñuy bàkkaate nangu ñu suñu koor barke Cheikh Ibra jaa ngeen jëf waay Castors Dieuppeul Derklé lépp benn la waay jaajëf waay jërëjëf mi ngi noonu comme ni ñu leen wanee ay image noonu ay jeunes lañ yoo xamante ni si dañu gëm seen bopp tey nag ñu ngi woon fii si Dieuppeul 3 ñu nekk ay jeunes yoo xamante ni si bokk nañ si ñi nga xam ne ñi ngi def ay initiative yu rafet di séddale ay ndogu di ko jox ñi nga xamante ni si ñoom la ndogu di fekk si yoon bi du ñëpp ñoo ñemee écran moo tax quelques interviews rek lañ leen amal ci ñi nga xamante ni si ñoo ko organisé parce que lu baax rek lañ si jublu bëgguñu di ko fësal te aussi tamit boo déggee ci seen i wax bëgguñu tamit aussi di dem ci nit di ko ñaan ngir mu jàppee ko dara wala leneen donc dañoo jël seen propre initiative pour gëm seen bopp jël seen xaalis ci seen poste di ko defal seen bopp noonu dong la léegi ñi ngi leen di toppal li nga xamante ni si moo di ndogu yi takkusaanu Ramadan ñi ngi woon fële Dieuppeul 3 tey ñi ngi fii Dieuppeul 2 Koundang City donc ñu fekkaat fi ay jeunes yoo xamante ni si ñoom it ci initiative yu noble yi nga xam ne ñoom la jeunes yi di jël ñoom it dañ ko jël ñu gis fi ay images yu doy waar defar ay ndogu di ko séddale ay ca kon topp leen ma ñu am quelques waxtaan yu ñu waxtaan ak ñoom su ko defee ñu ñëwaat ak yéen ay ca
Aïcha kon ba léegi ñu ngi taxaw ak benn Baye Fall nga xamante ni si fekk nañ ko fii nii ci jeunes yi mu bokk si ñi nga xam ne ñooy defar initiative bi ku baax maa ngi lay nuyu. waaw ñoo lay delloo siyaar bu baax. tur bi naka la. waaw man la Khalil Kara. Khalil Kara. lan moo waral seen initiative bi ngeen def. waaw lii nag Baye Fall yi da nga koy di teewee chaque année góor yàlla yi dañuy ku nekk day am lu am indi ñu dajale di ko joxe ndogu waaw parce que dañoo nekk si weeru koor weeru Ramadan am yéene fësal suñuy yéene nekk ay ndaw dëkk fii si gox bi ñu ñëpp ñoo dëkk foofu xoolee ñu fi nekk ñëpp ay ndaw lañ bëgguñu dara lu dul ngërëm war na ko tedd ki di taalibe borom daaru di ko jaayante nag fii nii waaw ñu nag sama gaay ñoo fi nekk waaw. ñoo bokk sëriñ borom daaru. waaw ndeysaan borom Sikor. waaw borom Sikor yi waaw mooy suñu wasale ko kenn moom waaw kooku daf ñu jox ndigal na ñëw si màggal gi ne la ko képp kuy sama taalibe boo delloo sa gox na ngeen si jaamu yàlla di si joxe ndogu di si joxe lépp mooy Baye Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla rakk la rëkk la borom ba xanam cur carca borom dombay baat la dëxlan bi jóg kookoy cër baabulaahi baabul jannati waaw borom Sikor. ndeysaan ñun daal ni lañ ko nammee daal di ko defee war na ko tedd ki Baye Fall. mais naka initiative bi mooy première fois ngeen koy def wala bi mooy nekk deuxième édition ou bien. non di chaque année la nag waaw chaque année di dafa tàmbalee suñuy magum waaw ñoom ñu nekk fi ba borom bi def ñoom amatuñu sax yite ñun tout tànk yi ñu jël ko def ko suñuy yëf waaw parce que weeru koor weeru yërmande la daal waaw defe naa ni lépp loo mën a def pour déggalee ko jaam yi rek waaw da nga ko war a def waaw. mais ndax dina yomb am ñi nga xamante ni si ñoo di ay bon volonté ñi nga xam ne yàlla suñu borom dara jaale na leen ñu ñëw di si jàpp di leen jàppale ci koppar gi. waaw parce que tamit ñun xoo xoolee ñu xeebuñu kenn yaa gis ku am ak ku amul ba si ñun ñii lépp si ñun lay tàmbalee sax ñun ñooy njëkk génne suñuy weccit balaa beneen nit di ñëw nit yi dañuy ñëw ku nekk dañuy ñëw joxe lu am waaw di ko joxee ndogu daal waaw maanaam noonu la demee. jërëjëf Fall. waaw jaaraama yow maa ngi ñëw parce que moom sama mbokku taalibe la borom Baye Darou la Aïcha kon mi ngi noonu ba léegi dañuy daal di continuer rek wan leen ñeneen ñi nga xamante ni si war nañ ci wax Aïcha kon ba léegi ñu ngi taxaw ak sunu benn yaay boo xamante ni bi mooy yaay xale yi taarkàlla ndax bi ñëwee gis nañ cër biñ ko dalalee cër biñ ko jox aussi yaay booy ñu ngi leen nuyu. maa ngi lay fay maa ngi lay ziar bu tur bi naka la. Fatou Cissé laa tudd Modou Kara Mbacké Noreyni. ak sa Fatou Cissé naka nga gisee jeunes yi nga xamante ni si ñoom ñi ngi defar ay ndogu di ko séddale ñi nga xam ne ñoom la ndogu di fekk si yoon bi ak ñi nga xamante ni si ñi ngi fekk ak lu ne mën na leen fi fekk ñoom ñiy defar ay ndogu di ko séddale ci ñi. waaw góoru yàlla jëppali mooy Baye Darou jëppali waaw dañoo am jom am lu ñu bëgg ku leen jàppale xam nga lii nii dafa neex jàppale defar ndogu ni jox nit ñi mu bëgg nit ñi ñëw jàppale leen waa jëppal jàppale leen gersu leen jox leen may leen xel ay xale yu baax lañ ay xale yu am jom lañ man samay doom lañ man ñoom ñëpp maa leen jur maa leen njaboote baat sëñ ndax bi mooy nekk première édition wala bi moo nekk deuxième édition wala yàgg ngeen ko. non yow yàgg nañ ci ñoom yàgg nañ ci bii mooy seen troisième édition xanaa ci ren waaw incha allah yàgg nañ ci. mais mbaa moyen ni mi ngi fay demee noonu am na ay bon volonté yoo xam ne ñu ngi ñëw di leen jàppale ci koppar geek lu mel noonu. non gëwuma ko xale yi ñoom ñooy def seen volonté bopp ñoom ñooy màjjaal seen volonté bopp gëwuma ni nit ñaa ngi leen di